aram loo kumba jaam faawadu bëggale daramaan aram loo kumba jaam faawadu faar ma joom ñeesama mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu fii nu toog mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo boo xam ne bii tubaarkalla muy bis bu tedd bii di ajjuma di waxtaanu Alaaji Njaay Lo Njaay ci TFM en direct li ko yëkkati nag mooy kilifa yu baax yi fi nekkoon démb yépp mag ñu baax ñi jikko yi li ñu liggéey ci réew mi li ñuy jëf ci réew mi bale am tey amuloon démb moom la nu fas yéene waxtaane maam mbégte mu mag boo gisee bi plateau nag bi ma dalee commencé ak léegi awuma ko nu dëgmal sangu weer yi sangu bis yëpp muy koor émission bi di bisub ajjuma man ci bis yëpp di ajjuma bis nag su rëyee nu dëgmal lu rëy war na noo mën a waxtaane ñu rëy ñoo xëy def nañ fi lu ne ci lu baax ma dalal nag tey samay sëriñ yoo xam ne yii bu ñu dégloo dañu dégg ku jàddoon di nga jub ku juboon di nga dolli muy sëriñ Mbay Ngiraan bu njaareem bu sëriñ Mbay Mor Mbay Siise moom Seexul Xaddim mi xay mooy bàyyi Seex Abdulaat mi xalifaam tey ci kaw suuf di dalat Alaaji Mara aan tubaarkalla di doomi soxna ñëpp xam nga mu ne ci Tëngéej gii waaye lépp ma nga njaareem dalal nag koo xam ne kiit sama rak sama frère di Alaaji Maas Samb nekk Louga ak sama doom nag di maam boo mbuub mi nga xam ne yàgg naa ne ba mu commencé ak léegi kenn dootu ko nattable di siyaare waa lu baax Alaaji Balla Njaay drapeau bu sëñ Maymoor Siise nekk ca Kawlax tubaarkalla may sant nag yàlla bu baax min indi waat nu toog waaye bala maa dugg ci waxtaan wi Sénégal daa ñàkk kilifa gu mag këri diine yëpp ak lislaam bi muy Alaaji Sëriñ Baxtaan Jóob Medina Baay tey ji lañ koy denc tey lañ yemele lépp ma di ko jaal xalifa Baay Ñas di ko jaal nag it ba Ibrahima Ñas nekk ca Léona xalifa ba ak Mohamed Ñas doom waaye rawante nag imaam Cheikh Tidiane Cissé maa ngi koy jaal di ko jaalit tubarkalla waa Baay Ñas yëpp rawante nag waa Banjul ajaratu Kolle Seck madame Sakho ak ji ak Caam ak nen na jàllo sama doom ñoom ñëpp ñu ne ci Banjul dinañ ko jaal di ko jaal bu baax tubarkalla mboolam koo xam ne kii rek dereti bàyyi la mbaa nga sant Ñas Barxaan ñëpp la fi nekkaloon diine yëpp la fi nekkaloon kon ñàkk nanu laay bañ a dégg léeg-léeg nit di ko wax waaye daa xamul li muy wax yàlla ku mu jox doo ñàkk alalam lay jël te ku jël sa alal wàcc nañ ko ñaal bu baax rek yàlla na ko yàlla xare àjjana ci daraje Seydina Muhammad ak Marok ga mu jóge woon doon faju yàlla moom ko fa tubarkalla Alaaji Baaba maa ngi koy jaal bu baax Alaaji Baaba mi nga xam ni doom la ci baay maa ngi koy jaal bu baax a baax Baaba Lamine di siyaare bu baax
xalifa général kullu murit yàlla na fanam gudd tànd ak wér tal ko tubaarkalla di siyaaret Serigne Cheikh Tidiane Sy ak sëñ Ablaye Thiaw ak waa Ndiassane ak Ceneba gépp ak waa kër Sëñ Muntaxa maa ngi leen di ñaanal bu baax nu ñëw nag ci bis boo xam ne bii waxtaan wu rëy la dinaa jox ñu nuyoo léegi bu soobee yàlla nu dugg nag ci thème bi ndax kenn xamatul foo jëm ñëpp a gëlëm nañ waxtaane ñu baax ku mel ni Serigne Mbaye Cissé am na lu ñu ci waxoon barki démb rek ci ay téléphone waaye li mu jëf li mu wiñ li mu dugal ci bopp yi li mu def ci réew mi kilifa yi diine ak aada yi boo masaa ñëw toog këram da ngay yéemu sa borom ndax kenn ku ne dalaa jox cëram ci kilifa yi salon bii day diwoo ko moom bii salon day diwoo ko moom ñooñu ëpp nañu bañ di waxtaane sëñ bi ku mel ne Alaaji Mayib Njaay nekk Njare Njaay Njare Waqi boo masaa ñëw ci këram ci suuf lay toog boo ko ne tax dëkku ci tabax yi mu ni tabax benn la suuf la ci lay mujj loolu amatul léegi Baye Cheikh Ndiaye yooyu amatul kon ma bëgg a jox rek Serigne Cheikh Ngiraan nga ubbi waxtaan nuyu askan wi su ko defee ma ñëw ci invité yi lu soog a dugg nag ci thème bi. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi lazi nabbaha ahla saadati min nawmi alxaflati wal jaali wal isyaan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardaati wal xufraan summa salaatu wa salaamu abadan ala man anqasana min alxusraani wal irmaan xatta salaka bina maxya xan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan wa ala alihi wa sahbihi alfirsaan wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diini min al-insi wal jaan amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di ñuy seetaan noo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp nuyoo bi nag noo ngi ciy jiital sayxu suyooxi sëriñ ci jamono ji di sëriñ Seydi Mokhtar Mbacké mi toog ci buntu kër sëriñ Touba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi ginnaaw bi mu toogee ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké moom xaadimu rasul nu di ko ñaanal bu baax Mbacké sunu boroom dolli ko kattan ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal maamam ji ci toolu diine l'islam di toolu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu eggale ko na mu ko bëggee ànd kook njabootu yëpp ak mboolem jullit yëpp noonu la nu nuyoo itam Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne moo toog ci buntu kër maam Alaaji Malick Sy ak njabootu maam Alaaji Malick yëpp nu di ko ñaanal sunu boroom dolli aw fanam te wéral yaram wi mu yàgg fi lool ba lépp lu mu nisër mu àggale ko ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke maam Alaaji Malick Sy di nuyu sama sëriñ Abdou Lahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne ci ndigalam la nu tooge fii tey nu di ko siyaare di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam wéral yaramam ba mu eggale yéene yi nga xam ne ay naal la yu mu naal ci diiney lislaam te fas ko yéenaa liggéeyal way juróom wu tedd wa di sëriñ Mor Mbaye Cissé moom xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar jàmm waaye di nuyu nag bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalib yëpp di nuyu Sénégal yi yëpp bàyyiwuñ kenn di delluwaat it di siyaare sëñ Balla Ndiaye mi nga xam ne mooy ambassadeur sëriñ Mor Mbaye Cissé ci Kaolack te mate ko sëkk noo ngi koy siyaare di ko ñaanal fan wu gudd ndax Kaolack la fajaroo man ma fajaroo Touba te bu teewul moo ma jëkk njaareem gaare wataam néeg ma ba ma ñëw nu ànd ñëw fii kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di siyaare itam nag sëñ Modou Lo Njaay Lo sëñ Njaay Lo ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal yàlla saw fan gudd saw wér dolli ku baax sa mucc yokku ndax sa taxawaay bu rëy la bu rafet la ndax li ngay fàttaliku lu yàlla santaane la fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ngay fàttaliku ñu baax ñu jëkk ñu fi jaaroon ñëpp yal na la fi yàlla bàyyi te sàmm la te wattu la ci saayir ak ci baatin jërëjëf ngi ca kanam jërëjëf Serigne Mara nuyu la askan wi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi fil taybil xaaxuuti almutajalli bil asmaati wassifaati fi xadrati llaahuti lmahbuud fi lawaalimi lmalakut waljabarut wannaasut wassalaatu wassalaamu ala man bashirat haadihi maraatib alxams wa ala kulli man
به من الجن والإنس سيدنا ومولانا ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم يبعثون وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem doomu aadama yi nga xam ne tabaarakallaahu ñi ngi ànd ak ñun di seetaan Télé TFM di am mbég ak kontaan tabaarakallaahu ci jataay bi gëm ni ko sëñ Ngiraan waxee léegi mboolem kilifa diine rek mboolem ummatu islamiya ñi ngi leen di nuyu ak fu ñu mën a nekk ci àdduna di am mbégte nag ci sëñ Njaay tabaarakallaahu ci jataay yéen niñ bokkal jataay bi yëpp itam ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar kon tabaarakallaahu sëñ Njaay jërëjëf Mara barkalla Maas Alaaji Maas jërëjëf di nga fi sunu sang yi jaar dëgg la nuyul askan wi nu dugg ci waxtaan wi waa asalaamaaleykum waa Sénégal gépp asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp mboolem ñu nuy seetaan ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare ci bis bu tedd bi ni nga ko waxee muy bisu àjjuma waaye di jiital ci nuyoo bi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy waajur di leen ñaanal yàlla nu xëpp àjjan di ñaanal ñu fi des yàlla guddal seen fan bu yàgg leen a ñaanal waaye di jiital sunu nuyoo ci Cheikh Sidil Muxtaar di nga xam ne si le mooy xalifa kullu murit di ko ñaanal yàlla fi yàgg te wér ba lépp lu muy liggéeyal borom Tuubaa mu yeggala ko di ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Sy al Maktoum ak rakkam ju baax Cheikh Abdou Aziz Al Amin di leen ñaanal yàlla guddal seen fan yokk seen war di ko ñaanal tarixey Sénégal gépp bàyyiwuñu kenn ndax lépp jàmm ji ginnaaw yàlla ñooma ndax ñu ngi ci suuxat lu am doole lu am solo waaye di nuyu nag Sénégal gépp ci biir lu loolu nuyu nag ziare sama xarit Serigne sëñ Dan Amar Mbakke moom sëñ Amar Fall Mbakke moom sëñ Baara ak Serigne Khadim Mbakke moom Serigne Ahmed Mbakke moom sëñ Baara di ziare Serigne Moustapha Dia ca Louga ak Malick Dia moom Baye Maodo Dia ak Daouda Ka di ziare Moustapha Sow ca dëkk ba naan Mbari Kër Amadou Yàlla di ziare Sénégal gépp waaye di ziare sama sang bu baax di Penda Fay na ca France di nu seetaan jërëjëf maa ngi delluwaat bu baax kii sama budd ci Cheikh Abdoulaye Mbacke mooy sama xalifa Serigne Sidi Cheikh Abdoulaye yàlla na ko dem gudd maa ngi ko ñaan baax mooy sama lépp ak Alaaji Fallou Diop bu Gabon mi nga xam ne moom la juppee Serigne Fallou dara ñaawul ma bëgg nag Serigne Mbaye Ngiraan Serigne Mara nu ñaan baax borom kër gi di yuusu wax naa ni man du ma ko tagg ndax ko may maamam waaye jikko laay wax lii lépp mooma yàlla gën koo sàmm ba yéenam gën a yegg amiin amiin ndax boo nee ci am réew juddoo fa tey def lu baax nañ la ko wax wàññiwul dara dëgg la ak rakkam yëpp rawante nag Njaga Nduur ndax émission bii ba mu ko dalee bëgg yàgg na ni ma tonto dama bëgg rajo yëpp ñu ngi waxtaan waaye nga defal ma émission boo xam ne bii da ngay indi magu démb ñi ak jikko yi mooy tax dëkk bi awaat ci yoon kon yàlla na ko yàlla gën a jàppale ñoom ñëpp Sëriñ Mbay dama leen laaj tuuti rek ci dundu magu démb ña ak jikko ya ak seenu melokaan ak seenu defar ak niñ daan dunde ngor ba mu suñoo xiif ak it teggin ba mu suñoo rafle ak li xew tey lu tax ñu wóote jërëjëf sëñ Ndiaye wute gi mënta ñàkk ndax li ko waral ten mën caa wax dara lan ca sañ a wax te ñomee koo wax ne xam nañ ci sax loolu duñ ko jomee wax waaye mag ñi fañ leen awale woon fa leen seeni waajur awale woon dañ faa awaliwut ndaw ñi waaye su fekkoon ne kenn ku ne fa la sa baay awale woon awale nga fa sa doom lépp day jag ba saa su ne waaye nag su fekkee ne sa baay dalaa awale ci yoon wi nga xam ne moo yoonu ngor te ngor moo ëmb lépp sëñ Abdou Lahad mu baax ma nga tudd ko léegi daana ko wax nan gore
sëñ Ndiaye Lo nit su goree dee dara matatul amatul diine amatul askan sax amatul dara ndax askan wu mbokki da koy yàq rek ndax goree dina ba noppi kon ngor lañ war a jëkk a jàngal ku am sa njaboot da nga leen a war a jëkk a jàngal ngor ñu gore ngore nag li koy sàmm dëgg-dëgg muy diine lislaam li taxoon yàlla yónni yonte yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy diine waaye bañ ni fi ñukk diine nag ni fi ñukk xam-xam bi lay xamal diine lislaam xamal la sa bopp la goree di tàmbali ndax soo xamut sa bopp doo xam yàlla waaye wënatuñ leen seen bopp wax la li nga war a jomb ak li nga war a bañ mag ñi nag bañ leen ko jàngalee dañoo wakkiirlu woon dañoo amoon tawakkul nag ruugi ñett la tawakkuli fii waajibil xaqi wa waajibul xalqi wa waajibu nafsi ndax sëñ Ndiaye Lo téere yi dañoo wax ne alxilmu kulluhu baabun li taabudi xam-xam lu mu bari bari rek buntu jaamu yàlla la alxilmu kulluhu baabun li taabudi xam-xam lépp buntu jaamu yàlla la wa tahabudu kulluhu baabun lil waraxi jaamu yàlla lépp buntab sàmm la wal waraxu kulluhu baabun li sondi sàmm lépp buntu dëddu adduna la wasudu kulluhu baabun li tawakkuli dëddu anun lépp mooy buntu wakkiirlu aflalu tawakkuli fii waajibil aqi wa waajibul xalqi wa waajibu nafsi wakkiirlu ak ñett ci gën mooy ruugi li war sa digganteeg yàlla sa borom li war sa digganteeg doomu aadama yi li war sa digganteeg sa jëmmi bopp li war sa digganteeg yàlla sa borom nag mooy jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun loolu des koy jàng suñ la ko jàngal doo ko mën a xam li war sa digganteeg doomu aadama it lu ci bari dañuy toog ak yow di la ko jàngal ci am mbind ak di la ko jàngal ci ay kàddu ku mel ne sëñ Ndiaye Lo xam démb xam lu bari ci tey mën a toog ak njabootam wala toog ak adduna jëpp ni nga def di waxtaan ak nit ñi ñu déglu ko te tëye ko te jàpp ko muy njëriñal kese ñaari tawakkul yooyu jafe nañu lool li war sa digganteeg yàlla jafe na li war sa digganteeg nit ñi jafe na waaye foog naa ne bi ko ñetteel sax moo gën a jafeeti li war sa digganteeg sa jëmmi bopp ndax sëñ Ndiaye Lo bari aana koo xam ne bis penc suñ demee bar sàq dana layoo ak jëmmi boppam yey ko ngir lan man Mbay Ngiraan mii moom sëñ Mor Bay Siise koo xaye neexuma la bëgg maa teg baat bu dul noona buntu ba nga war a jaar ba teg ma ko maa lay ubbil buntu ba nan laa koy ubbee daay dem fu ma wërta dem wala ma wax lu ma wërta wax mbaa ma jëf lu ma wërta jëf kon nit ku baax day sàmm ngoram di wax la mu war a wax di jëf lu mu war a jëf di dem itam fu mu war a dem waaye soo waxee saa yoo waxee loo wërta wax mbaa nga dem foo wërta dem wala nga jëf loo wërta jëf ubbi nga buntu boo xam ne ca lañ mën a jaar ba jam sab der te fekk na booba yaa ko teg sa bopp kon sëñ Ndiaye kàddu gaangoo jërëjëf Mass waaw xam nga dama boole tey lu ñu wax ala daw me dëgg la sang soo mas a gis doomi buur gi wala nga ca wetam dëgg la du fi jóg ba dina tukki conseiller dëgg la dégg nga sëñ Mbay fi mu jaar loolu nga wax mooy dëgg démb bi ma demee jam ñaajo ci Alaaji Moulay Gueye di maire jam ñaajo di ko ñaanal wata yi di ñëw yàlla na jëlaat maire bi ndax sama géera di ko ñaanal Babacar Touré ma ca ngin ngi neew it di ko ñaan ñëpp dama ko ni damay dégg géwal yi naan géwal baaxul waaye ku mu fa bàyyi baaxul man leen boobu wax nanguwuma ko géwal dafa baax ku mu fa bàyyi kay moo baaxul parce que géwal buur rek lay àndal comme li nga wax léegi ndax nit ñu baax ñi daan ànd ak géwal ba kenn mosu leen a xàmmee tànk réelu leen aw nag bu nu génnee fàll rek bu ko buur ba jël ñu xam mooy buur géwal ba jël bopp ba tëgg ba jël nadd ja noonu lan ko daan xàmmee waaye ñooy sol lépp lu ñuy nuroo ñoo koy nuróole kon fi sëñ bi fël génn ci loolu ci jukko ju baax ci dem foo wërta dem wax loo wërta wax day indi rek musiba ni mu ko waxee ndax kañe kenn gënu ko juddu ndey ak baayam ñëpp kañe leen ak i maamam waaye bu génnee bëccëg ay yet sàppi ko lu koy waral jukko ju baaxul te jukko bu baaxul dara du baax ab juddu du baax ab yar du mën a ne ndax jukko mooy ëmb lépp couleur ko ba mën a baax kon jukko nekk lu am solo loo xam ni waxoon naa ko ci émission bële ni la Xuja Kumba Sëy mi nga xam ne si le Sénégal laa wax ni boo ci way ñëpp presque génn ca
bi ñu ko jox Aala Demba Sene ba Gay dafa màggat ba ñor am téeméeri at moom fukki at ak juróom ñëw nangoo see góor gi juróom-ñetti doom muy Siré Xuja Kumba ak Gay Deel ak Seyib ak Anta Sekk ak Faalu Xuja Kumba ak Yàlla ak Daaro ak Maam Jaan ñu bokk ndey ak baay Siré Xuja Kumba sey dem ngir sey jël Fatma sey am ci Amadou Fatma ak Mor Fatma Matar Fatma Amadou Fatma sey jël Faalu am ci ma jaxate Faalu ñu den ko roqee mberu moom ci waccit ma jaxate ñu dem Kellel Jóob ñu den ko mu duma xuraji moom ci moro ci ma ca Tuubaa mu dul waccit càmmiñal Fatma soxna Fatma ci bu màgg baax ñu dénk ko kan sëñ Modou Moustapha moom ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bàyyi sëñ Mbacke soxna Abdou Fata ñu jox soxna Mbodj mbokk ndey màggat lo waaye mbokk baay amiloo caat di ko baax daa ma dem ngay Fatim Dior Malick Penda Ndaata Mor Ndiaye si Matar Ndiaye Siré Xuja Kumba mbokk baay aji ban loo ca Louga tey Anta Sekk Xuja Kumba war a ndaam wàcc ngiig am fu mu Anta Sekk ak Sayar ak Asta Faal ak Binta Faal ak Xuja Kumba war a ngiig wàcc kokki kër Masamba Anta Ceeb am fu Mor Xuja Kumba jël ndaag Jóob am ca Masamba Gàdd ndaag mu jël Marema Njaan am ca Mor Njaan mu jël Aminta Ñaan am ca Soxna Loo Jóob ak Cheikh Jóob Fatima Samba Soxna Loo ñu dellu ko Gaynde Faal moom sëñ Mbàkke Soxna Abdou Fatah jërëjëf téyel ma foofu tuuti Moulay moom mu nga wax te nekk jam ñaar yi danoo mas a waxtaan waaw ma ne ko Moulay lu tax saa boo waxee doo tëj ci bunt di recevoir ay nit rek muy dama ko judduwul kenn yaruma ci loolu déedéet li sëñ Mbay ngi daan wax dëgg la ma ne ko lu tax doo tëj ci bunt Moulay mu kenn yaruma ci loolu déedéet sama kër baay buntu la woon lu waay neex dugg boo ñëwee lu la fa fekk yaa ko moom man noonu laa juddoo mu ngoog waaye defe naa ni góor mën naa baax lool waaye buñ ko dinkee soxna su baax jaajee Fat Ndiaye ma mu nekkalit dina mën a complété góor ayor fam waaw di jigéen nit ku baax ku ne waaw li sëriñ Mbay ngiraan wax mooy dëgg lawtan saa boo ko dee suuxat boo ko mu ñuul dina dugg fu la naqari te ba liggéey du meññi dëgg la mooy jëmbat topp cay suuxat topp cay bay mara dégg nga li sëriñ bi wax ci jikko ndax doomu soxna yi fi nekkoon démb ñoo jur tey wàllu yi ñoo jur tey sëriñ si den ma ndëkk sàngam bu ngeen fa demee lu mu ñaan mu nangu dañ laa tàggatoon test la duggal la xala boo génnee loo ñaan sa borom def ko loolu mi ngi ci jikko ju rafet ak yar ak i teggin te ku xam lépp mbaa ngi si lépp ump la mara sëñ Ndiaye da nga wax lu am solo ñu wàllu axlaaq ñu jikko bu baaxee lépp baax jikko bu yàqoo lépp yàqoo daa tax yonent yàlla Muhammad saa saluxat fasad bu xol bi yéwénee rafet lépp rafet bu xol bi yàqoo nag lépp doomu aadama yàqu te yàlla dafa wax ñett juróom-ñaar waaye ñett rek lañ ciy dugg mu ne juróom-ñaar yi man yàlla bokk naa leen jël ñëw juróom-ñaar yooyu def leen ci sama bopp man yàlla te ku amul jikko bu rafet mënoo bokk ci juróom-ñaar yooyu alxuraan dafa wax ak gaa ñi ne leen wallahu yuhibbul muttaqin ñun yàlla bëgg nañ doomu aadama boo xam ne dafa ragal yàlla am jom kon koo dégg ñuy wax jikkoom bu rafet rek jàppal ne ku am jom la ndax am na lu mu bëgg am na lu mu bañ waaye am na lu muy moytu tam ndax ki amul jom lu ko neex rek def lu ko neex bàyyi fu ko neex dugg du am loo xam ne moom ci boppam dana am lu muy jommale boppam moo tax yàlla ne bépp doomu aadama boo xam ne am nga ragal yàlla am nga jom man yàlla bëgg naa ko mu dellu wax wallaahu inna allaha yuhibbul muhsinin ñun yàlla bëgg nañ doomu aadama boo xam ne day rafetal te ku rafetalul bokkoo ci askan woo xam ne dañ la war a waxtaan bokkoo ci askan woo xam ne dañ la war a ñee bokkoo ci askan woo xam ne dañ la war a teg ci kaw kon loolu war naa tax bépp doomu aadama bu mat ngay góorgóorlu ngir di rafetal ngir jikko boobu yàlla wax ne wallaahu yuhibbu saabiriin man yàlla bëgg naa doomu aadama boo xam ne day muñ léegi nag li ëpp ci askan wi muñ moom dañ koo boole ci seeni mbir ndax bokk na ci muñ fi nga ne nga am loo fa warloo ak doomu aadama ñu yëkkati loola di la ko defal waroo faa bokkaat ci leneen di ko ca boole wala muñ mag ñi benn mbubb lañ daan am benn yére wala gën jaa bari ñaari yére te daawuñ génn barafle
te daawuñ xoolit loo xam ne seen morom bii amu ko léegi nag amatul muñ gis naa diw def nangam wala gis naa nit am nangam mali nu may def ba am lool te alxuraan lim njëkke tagg Seyduna Muhammad mooy jikkoom bu rafet wa innaka la ala xuluqin asim jikko yooyu nag fiñ ko waroon a jëmbatee ci ndaw yi léegi dañ koo defatu moo tax daanaka bari wax a fi ne rek waaye li ñuy wax ni saafara du gaaw jërëjëf bari wax a fi ne rek waaye li ñuy wax ni saafara du gaaw ndax boo demee ci Seex Ahmed Bamba dafa defar téere tuddee ko ndaw ñi téere tuddee ko mag ñi téere tuddee ko xale yu jigéen ñi téere tuddee ko mag ñu jigéen mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa taqtasilu anil hudaa léegi nag kenn amatul sa doom di xool ndax mi ngi ci yoonu jub wala muy nekk ci yoonu jub léegi nag nit boo ko surveillé wu bu ëllëgi si biréew lu ko neex def moo tax ma ne léegi bari wax a fi ne waaye lii defar ca école ya lañ waroon a jëkke jiite ca daara ya ba pare soog a ñëw nag indi télé bi soog a wax nag ñi nga xam ne mënuñoo àgg ci daara ji mënuñoo àgg ci télé bi ñu jàngee ci daara ji jërëjëf Mara dinaa ñëw ci yow maa ngi siyaare bu baax madame Touré sama doom nekk tribunal ak nag ki nga xam ne doomam lépp xaritam la lépp di madame Guèye ak commissaire nekk central ñoom ñëpp tubaarkàlla ak ki nga xam ne kii day seen morom nawle goo xam ne gi Alaaji Góora nekk tey jii ca Caari Asi nee noon bu ëllëgee ñi nga invité dina ma jaral du ma xëy dama koy seetaan door a sëy doomu soxna la maa ngi koy siyaare bu baax Serigne Cheikh Ngiraan Mbaye Serigne Mor Mbaye Cissé jikko yooyu nga lim lan la ci yoroon ba dominé ñu bari. jërëjëf Serigne Mor Mbaye Cissé jikko yi mu yoroon ci jëkk mooy nangu dogalub sa borom ku nangu woon dogalab yàlla la daana wax naan dogal liste laa man dogal liste lu yàlla dogal rek neex na ma boobu jikko moo taxoon mu dëppoo ak mboolem doomu aadama yi yëpp kër sëñ Mor Mbaye Cissé amul nga naan kii murid la kii xaadir la kii tiijaan la kii lii la kii lee la déedéet loolu amu doon suñ daara moom amu fa woon daa boole woon rek daa boole woon ñëpp sëy ndax xam na ni ñëpp yàllaa leen boole boobu jikko la yoroon muy makaarimul axlaax di jikko bu rafet bi nga xam ne ni ko sëñ aan waxee léegi lépp lu waay am tey ak ëllëg jikko bu rafet moo la ko may sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ne yaa taaliban rilal xaalil xalaaqi laasim bihi makaarimul axlaaqi yow mi bëgg am ngërëmal yàlla fexeel ba takkoo ak makaarimul axlaax soo bëggee ngërëmal yàlla fexeel ba takkool ak makaarimul axlaax ndax fa bil makaarimi takoonu taa'ira kama bii taxloo dawaaman xaa'ira nee ci jikko ju rafet ngay sete wecc di leer ci jikko ju rafet ngay kowe gu sax waaye ci jikko ju rafet la ñëpp di nangule jikko ju rafet jooju la sëñ Mor yoroon ba ñëpp nangul ko ñëpp daan fa ñëw di njabootu Serigne Touba gépp di njabootu maam El Hadj Malick gépp di mboolem Sénégal ñi ngi may seetaan li ma wax lu wér la njabootu Serigne Touba amoon nañu seen néeg ba bu ñëwee ca la ñuy dal maa leen daan dalal wa maa sayidnaa illaa bimaa alimnaa njabootu maam El Hadj Malick si ka saalika naka noonu ma gën cee ràññee sëñ Abdou Assis si ak sëñ Cheikh Tidiane si mi nga xam ne tey moo fi nekk. te ak bari demam fenn bëriwut waaye ku bëggoon sëñ Mor la amoon na sa mbokk mu nekkoon kees nan sekkati Alaaji Maysa Sekk defe naa ne xam nga ko bu baax moo fa yoroon baatu Serigne Fallou waaw waaye ku dëppoo woon ak ñëpp la ngir jukkoom ju baax ja muy seen jikko ju rafet yi ngeen yoro yéen moom la sëñ Cheikh Tidiane si ci li ma fàttaliku mu jëkk koo yónni ci sëñ Mor Mbaye Cissé te booba ndaw laa maa ngi tàngal café ci daara ji bi mu agsee maay tàngal café booba bu ma noppee dem ci sëñ Mor ne ko café gi noppi na sëñ Mor ñëw ne ma wool daara ji ma woo daara ji muy xelli di naan di xelli dongo yi Alaaji Maysa Sekk ñëw nuyoo man ne ma sëñ Mor Mbaye Cissé laa soxla woon sëñ Cheikh Tidiane si moo ma ca yónni ma ne ko café gi noppi na su ma ko koy wax waxaale ko loolu ma noppi daal di dem wax ko sëñ Mor
mu ne ma demal mu ñëw ma door a génn sëñ Cheikh Tidiane si kay gannaaw moo yónnee moom comme yónnee day ñëw ba noppi ma door a naan kafe ma ñëw ne ko bisimilah ñu ànd dem ba ci sëñ Mor may bëgg a génn sëñ Mor dama toogal ma toog mu génn téeméeri junni ca jamono yooya nee naa la booba gone laa man te maa ngi ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent bi loolu amee nag mu daal di génne téeméeri junni daal di koy wàññi ne ko téeméeri junni yi sëñ Cheikh Tidiane si moo la ko jox sëñ Mor ne ko du ma ko delloo de ndax kon mu doon suul adab ci man muy ñaawuk teggin waaye du ma ko jëfandikoo man ndax man du ma lekk alali sama sëriñ te sëñ Cheikh Tidiane si moom mu nag xàmmeewuma ko ak sëriñ Cheikh Mbacké incha allah waaw. xàmmeewuma sëñ Mansour ak sëriñ Bassirou xàmmeewuma sëriñ Abdou Assis ak sëriñ Abdou Lahad samay sëriñ lañ te du ma lekk xaalisam sama sëriñ waaye waññal jox mbay giraan mu waññi teg ci sama loxo mu ne danaa wax mbay giraan mu yóbbu ko yut ko mbay sàmb ma nga njaaree mbuuse bu mag la danaa ko jox ndigalal mag yi sëñ Touba yi nekk fii ak mag yi maam Alaaji Maalik yi ci biir dëkk ba mag mu ci wàcc ab liggéey na ci jënd aw nag yóbbu ko fa tuyaaba ji delluwaat ci sëñ Cheikh Tidiane si waaye dërëm bu mu ci agsi ci man kon jikko jooju moo doon jikkoy sëñ Mor Mbaye Cissé jërëjëf joo xam nag ne da koo dëppoo ak ñëpp waaye nag muy lum jële ca baayam di lu sori jële ko ca dayam itam di lu sori loo xam ne yow moomu xam nga ci lu bari jërëjëf Ngiraan ndax Touba gee de buñ ci delluwaatee ka fa jëkk a tari alxuraan mooy bàyyib sëñ Mor Mbaye Cissé danañ ci diir si waat ci kanam jërëjëf bismillah Maas waaw dama gis géwél yi démb yi tubaarkalla bu ñu mësaa toog sax ci keppaaru Gaynde Fatma mbaa Cheikh Amadou Fadal Mbacké mbaa Alaaji Abdul Aziz Sy keppaar gu ñu mësa toog rek nu kilifa diine ga mën a mel da leen di soppi seen xol ndax la garaay jiri yoo mooy man Njaay Samba ñoom Samba Jabe As Mansour Mbay ñoom daan nañ toog ci Sëriñ Cheikh Mbacké di ni maam bu def ñu di ko def di xalam ñu di ko déglu musuñoo fekket lu ñaaw te li ëpp léegi ndax dem bu ñu mësaa gis ñu ni kër sàngam tas na mbaa diw ak diw jubóowul ñu dañ ñaa xanaa jiwal ni woon ci li bari léegi dañ ko jiiñ askan wi ma yaakaar ni li sëriñ Mbay Ngiraan wax Mara wax muy wax bu am solo ne ñaari mbubb lañ daan yor te mosuñoo rafle kon jikkooy rafleel nit ngir daa rafetul lu waral loolu mooy léegi du ko yàqu te askan wi dañ koo xaw a yàq suñu askan wi nu nekk géwal ndax li ko yàq mooy xeebaate xas géer xeeb may waaye mag ñi daaw ñu def loolu sa barki dem maa ngi sama nijaay Aliou Lo kër Ndiaye dafa naa ne Ndiaye ummi moroon moom sax dafa naa moom la tudde ndax na wax na ma loolu te kooku dafa ne ma sa maam Anta Sylla Fall sama ngénte nettali na ma indi na fa boole ci ganaar bu mu togg ba pare jox ko sama baay xam nga yooyu yu baax la yoo xam ne géwél dañ ko daan def bés ba nag ñu ne ma sa maam Anta Sylla daan ma fekk ci xew man mii géeram aw ma lu ma ko may mu woy ma fexe ba bokk lu ma ko jox bu ma ko woyee mu joxaat ma ko te loolu ñun ñu ko liggéeyal ndax ñun ñu ngi ñu ci teral bés bu ne ci loolu mu defoon ci lu baax kon yooyu bu fekkee ni da ngaa judd ci jukko ju baax sa maam yi daan ko def ci loolu da nga war a defee géer ñu baax ñi barki dem ànd na new na Louga Cheikh Mbacké Diop sénateur doom Baye Thierno di ko baax ak Khady Diop magam di koo xam si la moom it ci la muy xëccoo ci maire yàlla na ko yàlla jox ndax nit ki boo toogee faaw nga wax rek ca la nga xam ne si la loolu lañ def ci yow ci lu baax te ñooñu dañoo judd ci noonu nga ko waxee ndax Thierno mi ko jur Fatou ko jur Mor Fat Demba ko jur Gaynde la ko jur waaye Alla Demba Sénéba Gueye mi ma wax léegi moo jur Ndiaye mi maroon mi la tuddee mu Ndiaye mi maroon jël Galo Yacine Mboré am ca Serigne Lo Garo mu jur Ummi Njeng Yacine Mboré ak Galo Yacine Mboré ak Njeng Yacine Mboré Galo Yacine Mboré jur Serigne Lo Galo mu jur Cheikh Lo Demetal ak Thierno Lo ministre waaye Galo Yacine Mboré jër Ndiaye Famata ak Masata Famata jur Serigne Fatma Dia mu jur Aliou Lo bu Maam Jaara moo lay wax léegi ba tey mu njeng xari jeng dem kër aale Marema am fa soxna Faati aale ñu dénk ko Mor Jaxate mu am ci soxna Aminta Jaxate ak Faat Jaxate ak Faama Jaxate ak Cerno ak Jóob soxna Jóob Jaxate ak Marema Jaxate ñu bokk ndey ak baay Marema Jaxate màgg baax ñu bokk kër Asan jëm bokk ak Balla jëm ak Faati Mbay jëm ndey ak baay mu am ci soxna Yëmmu
ak Xadi mi jur Serigne Mbuub sese ak Mag Maawo Mbuub mbokk mbaayam Magat waaw mu ngoo soxna yëmmu mbokk ndayam Xadi Jang yaay Assu Jang sama xarit na ca Touba ak magu yaay diine min jox matar mu doomi ndey téyel ma foofu ndax waxtu dalul fa bëriwul dëgg la dama bëgg tubarkalla waaw kenn ku ne am foo dugg maa ngi siyaare Omar Dem ma nga ca kees moom nun rek lay déglu fi am ne dëgg la tubarkalla ak Alaaji Demba Mbaalo ñoom ñëpp ak Gànna Ngom nekk ca Sali Mara sëñ Mara sax laay wax dama ne baatu soxna ak baatu sëriñ lu ko indi baatu soxna ak baatu sëriñ bu ci jiitu maanaam ñoom ñaar ñëpp benn mënta def bàyyi morom ndax boo waxul soxna doo wax sëriñ soo waxul sëriñ doo wax soxna soxna mooy koo xam ne day nekk ci biir daara ak ci biir kër gi lépp lu waroon a yàq lu doon lu muy defar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laataa muy génn àdduna dana lépp lu leen réer seen wàllu diine jàpp leen ko ci xale bu jigéen bi te booba passé bi diggu tam kon defoon na moom lu rafet bu loolu weesoo ab sëriñ doomi soxna boo koy jur wala kuy def lu baax na mënoo xëye xëy rek doonub sëriñ da ngay dem ca àll ba di tarbiyewu di aw ci yoonu njub di def lu baax ba nit ñi tànn la te ki ñuy tànn te Ahmad Bamba ne wa lazimu man la yasaalu aabidan li rabbihi illa hudahu qaidan li tax ñu naan ab sëriñ heure boo ko gisee daf lay jëme ci yàlla wattandiku loola leneen lu doonul yàlla léegi nag tabaarakallaahu mbir yi bari na ba temps xaw a jafe ci ñu bare bari ba ni ñu war a yare ci diine ji ni ñu war a tegee xale yi ni ñu war a tege mag ñi sax jamono bii dañ leen a war a yar rawatina xale yi te wa man yatawakkal ala allah fa huwa rizqu léegi ñun dañu fuqale ku ci nekk wóor na la ne yaa ngi loo xam ne sa maam amu ko woon sa baay amu ko woon te teewul dañoo àndoon na dégg way doo leen dégg mukk ci loo xam ne ku leen ca dégg ne accam léegi nag li fi nekk mooy ifxal macha nit ku ne ak kumu rek na def li ko neex waaye Cheikh Ahmad Bamba ne kumu ci boo defee lu la neex da nga am lu la soob kon yaru mag ñi ak di mag ñi daan teetee njaboot bi loolu dafa war a doon loo xam ne luñ war a delloo si la du yow nag yaa koy indi ci plateau bi ki nga xam ne moom la yàlla teg ci boppu réew mi moom mooy njëkk a jóg lépp lu neexul yàlla mu wóor la ne xale yi fii ñu aw du yoon mu jéem leen a jubban ndax yonent yàlla Muhammad ne ku mu ci mën a doon ab sàmm te ëllëgi si biir ku mu ci danañ ko laaj li muy sàmm mënoo defar xale yi man mënuma koo defar yàlla moo ne yutil man yàlla maay jox nguur ku ma neex nguur googu mu jël jox yëkkati nag jox ko doomu aadama daf ko jox ay sañ-sañ yoo xam ne nguur googa mën na doxal lu bari loo xam ne yow Njaay loo mënoo ko keneen mënu kon ñoom responsabilité bi yëpp ci ñoom lay dellu jërëjëf te ñu jël xale yi itam tàggal leen ci yoonu xaqiiqa ci yoonu dëgg fi mu ne nii xale yi dañ leen de boy rek sëñ Njaay lu neex waaye def xamatuñ sax léegi ñoom xale yi lan ak lan lañ war a def dañuy tëñëx yi dem rek nañu fexe ba xale yi lekk ba suur nañu fexe ba xale yi naan ba màndi waaye léegi xamatuñ ban yar moo war ci xale yi jërëjëf maa ngi si siyaare Cheikh Sidiye Diaby tubarkàlla ba Casamance nekk ak Alaaji Aliou Souane Aminata Tall sama doom nekk ca Suisse moom nu ngi nii seet ak Alaaji Modou Seck nekk ca Espagne sama doom sama jarbaat sama sët di si ñaanal bu baax nag Serigne Bassirou Allé Aram Lo bu baax tubarkàlla di borom doom yi soxna bu wér a wér waaw Maas waaw danoo dëgmal loo xam ne lii sëñ Cheikh Ngiraan daanu ci dikk li ñu dese sax waxtu xam naa ne bëreetul mooy loolu ñeenti minutes moo nu desee dëgmal loo xam ne lii jikko ju rafet rek ay tax nga am ñu sopp la nga ñàkk ñu sopp la mais loolu ñuy wooye xëccoo nan ci dugal ngor gu mat sëkk ak ay teggin ak respect ak cër politique du fi jóg
waaye am na loo xam ne lii li Serigne Cheikh wax Mara wax ngoo ko moo ci am jikko bu rafetul loo dugg ñu xeeb la te noo ngi dëgg man loo xam réew mi benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay loolu sa wax sa bopp rus ko wax sam nawle nag bëreetul askan a yaatu muy lii ñuy xëccoo te yàlla indi ko pare saa borom nag noppi na waaye ku def sa war a gor wàcc waaye nañ ci boole respect boole ci yar boole ci teggin boole ci ak yëg boole ci sutura te joxanti mag ñi ay cër mooy tax ba liggéey boo amee ñu naw la boo ñàkkee ñu naw la jigéen dina dugg waañ togg lu naqari sax sëriñam tiim ko ni ko ba liggéey defal bi palaat ndax joxe nu waa loolu mooy am kon maa ngi leen di dénk ci li nu dëgmal kenn ku ci ak foo mën a nekk saa borom noppi na ci yow na nga ko bëri jikko ju rafet xool liñ indi ci sa di moon mbay siise indi ku ci jikkoom ak melokaanam te Moustapha naan àll de xanaa benn bis Cheikh Abdoulahat Mbacké woolu ko Touba ànd moom dem Daaru Salaam muy bokki barka waaye léppam da koo pare woon dégg nga maraaf yi mu dugg yëpp yëpp kon dafa am loo xam ne lii nañ ci boole ngor kon sëriñ bi tàggoon sëñ ngiraan waaw kay jërëjëf. gàtt bi rek day may int moom foofu nga taxawaloo rek. waaw foofu la ñuy waxee nan ci boole ngor. ngor gi nag mooy yéeneente jàmm. nañu yéeneente jàmm kenn ku ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom ndax loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ab jullit moom ak njulitam balaa mat lim yéene boppam da ko yéene mbokkum jullitam li fekk agul foofu nag da koo wax ci làmmiñam rek waaye doonagul jullit moom li nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa moromam jullit loolu nag su amee jàmm dal di am xamal yéeneente jàmm su amee rek jàmm am kon nag ñëpp yéeneente jàmm yàlla mi nga xam nag ne moom moo yor jàmm yàlla na nu defal jàmm. jërëjëf. yàlla na nu defal ak jub ak jubal ak juboo. jërëjëf. yàlla na ko dolli ci réew mii waaye nawet bii nuy seenu it te yàlla koy defar wa fi samaay rizqukum afalaa tu'aduun sunu wërsëg bépp mi ngi yàlla aj ci kaw niir yi. jërëjëf yàlla na doon niir yu barkeel. jërëjëf kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yow defe naa ni tubarkalla ku la fekk te ngi weg la doomu soxna nga sëriñ nga waaye tubarkalla yàlla defal jàmm baax te sa loxo gën a wér tàggool gaaw nu mu gën a gaawee rek waxtu wi jeex na. waaw ñu ngi tàggu ñëpp di bokk di dénkante rek te xam ne tëccoo amul njariñ te yàlla noppi na bu yàgg yonent yàlla Muhammad dafa wax ne ñeent a ngi yoo xam ne bi doomu aadama bi nekkee ci biiru yaayam am fa ñeent fukki fan la ko dogal ci moom bokk na ci wërsëgam bokk na ci lépp loo xam ne lu mu war a def ci àdduna bi la lu war a am ci moom bokk na ci naka lay dundee ak naka lay dee kon ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di am lu ñuy xëccoo lu tee nañu sédd yàlla ma nga xam ne noppi war na bu yàgg Seydi El Hadji Malick dafa dellu wax ne bu doomu aadama yëpp taxawoon bëgg laa jariñ lu toll nit bën puso te yàlla àndu ci mënta ni jërëjëf kon jarul ñuy xuloo jarul ñuy xeex lépp rek nañ ko teg ci ngor teg ko ci diine l'islam jërëjëf bu ko defee rek yàlla jàpp jërëjëf Mass waaw jërëjëf waaw day gàtt ndax temps bi dafa gàtt xaju fi ñun li ñu xam war koo wax ci Sénégal xajul sax ci une heure de temps te lii dana indi sax ay maanaam presque dañ la ci gën a mere sax far ndax la nga ca war a wax doo ko ca wax ndaxte dama bokk ak ñëpp déet loola ci sama mbir la waaye liñ ciy wax di leeral rek di nuyu ñëpp di nuyu Yacine Gadd Yacine Lo Gadd di nuyu Amisey sama xarit ca Louga sama xarit sama lépp mu ngoog sa jigéen waa di nuyu ñëpp di nuyu Mame Fatou Fall sama géer ak Serigne Diop mi nga xam ne keroog moo ma solal li ma sol di nuyu Sénégal gépp daal kontaan nañu ci ñëpp jërëjëf na gàtt ndax tam damay bëgg toujours sama benn waay bu baax Amar Mbengue ca Tëngéej taalibe si Cheikh Sey borom kër Ndiaye lu ak jabaram Madou yaayu Cheikh yi jërëjëf sama mag bu ñu naan Mamadou Cissé yàlla nañu yàlla guddal jërëjëf xam nga émission télévision du gàtt kenn du la ci mere ndax nag it wax dëgg yàlla benn baat boo xam fanweeri mbaa junni nit benn cee jëriñu kooku njëriñ la kon du gàtt te nag kenn du ci mer noo ngi ñaan yàlla bu baax rek ndajawaat ci jàmm te li nu dëgg ma di weer wet yàlla nañu yàlla defal jàmm dugg ci jàmm génn ko jàmm di gën a siyaarewaat nag Cheikh Abdoulaye Cissé moom Serigne Mor Mbaye Cissé waaye Serigne Balla Ndiaye Kaolack di drapeau Serigne Mor Mbaye Cissé maa ngi lay siyaare baax di la ñaan bu baax di ñaan nag it bu baax a baax tubaarkàlla soxna Awa Gueye soxna Asfal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Khalifa Fall ñoom ñëpp di gërëm it bu baax a baax nag sama xarit di sama lépp nekk ci Foundiougne di colonel Pape Sy
di ko ñaanal bu baax a baax a baax di gërëm it bu baax tubarkàlla waa Fatick du ma leen fàtte mukk Matar ñoom ñëpp ak ki nga xam ne kii mooy sama doom di sama xarit di Joor ak Yaasin ñoom ñëpp kon li ñu waxoon ci waxtu yu mat na la ñu wax jeex na sax la ñu wax maa ngi ñaanal waa Louga gépp di ñaanal waa Njaareem gépp di ñaanal waa Tëngéej gépp ga ngeen jóge yàlla na yàlla defal jàmm di gërëm it sama doom Cissé ak ki nga xam ne kii nag mooy duma xar jatta ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm di ñaan borom kër gi yàlla na fi ñëwaat ci jàmm yàlla defal nu jàmm lu nu waxtaan lépp Serigne Mor Mbaye Cissé yàlla nañu ko yàlla fayal ci daraja Seydina Mouhamed li nu waxtaan lépp ci mag ñu baax yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla defal jàmm maas fa nga jógit tubarkaal nuyul ma waa Louga gépp di sant Jóob ñoom ñëpp di seeti Lat Joor ñoom yëpp di mbokkum Serigne Cheikh Mbacke ñoom ñëpp siyaar ma leen bu baax a baax jàmm ak jàmm ba ëllëg ak jàmm yàlla na defal jàmm maa ngi ziar Ndey Ñaan Ndey Ñaan bu baax waaw laay waay donc ziar bu baax a baax a baax waxtu moo xaw a gàtt rek waaye nu ngi ñaanal ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm ba ajjuma ak jàmm